information bu neex boo xamante ni ñeel na ñu war a jóge fi nga xamante ni moo di Ndakaaru Njaay war a jubali dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké si màggal 2024 màggal googee war a am le 23 août 2023 di tombeek vendredi ba tax na nag ñi nga xamante ñoo di waa Dakar Dem Dikk daal indi li nga xamante ni moo di xéwal gu mucc ayib ànd ak la mbégte moo xamante ni mu yaatu lay doon si client yooyu. comme nañu ko defee woon si li nga xamante ni moo di tabaski bi àndoon ak ki nga xamante ni moo di ministre des transports El Malick Ndiaye mu wàññi woon li nga xamante ni moo di paas yi nga xamante transporteurs yi nag dañ ko yokk kon ba mu jéggi dayoo lool. loolee nag ba tax na nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Dakar Dem Dikk nag génne benn communiqué tey jii nag di ko yëgal ñi nga xamante ñoo di ay client am di wax ne daal li nga xamante moo di màggal ak Touba gi nag dana ànd ak li nga xamante ni moo di noflaay ak kaaraange si 4000 francs képp koo xamante ni daal war ngaa jógee foofu sa Ndakaaru war a jubali fi nga xamante ni moo di si diwaanu Touba Mbacké ndax màggal Touba nag saa yu jot see nag mën nañ ne passé nag day yokk ba jéggi dayoo fi nga xamante ni mooy diggante Touba ak Ndakaar googee sax oto yi nga xamante moo di oto yu ndaw yi ñu koy fayeku 5000 francs waaye bis bu màggal Touba ñëwee nag mën nañ ne dañuy tripler pass boobee wala sax ñu doubler ko kon nag lii nag maanaam dana nekk xéwal boo xamante ni bu mucc ayib lay doon si client yi nga xamante ñoo war a jógee foofu Dakaaru war a jubali fi nga xamante moo di Touba.